goddo haleni ila ko debbo do gise mo like lo sumara ko mo boy wel do yefi konbi fi gise yo yage na saw jay ya ko mbulde na ngundo yi dila yobale comme pak ndo yore andal ñuma de ngare andal ndo yi dañu sajja dañu nan dañu pon dañu def lu nekk mandi gu nekk brigan enta so comme live yo la bugut nga jël xawma ndax ya ngay on star ba xale so c'était lo xore boka mag yi ndam so motan xam nga mala de ala xam nga bugu di toga yo nga ma himal xam nga pour mala jima advice nga mëna understand lu ko ma xam na ni da nga dem school so always they try nga concentrate sa school so wacce nga studies on sang man xamna tam yu mala fi de tek xam nga bilal sa future xam nga mo gën pour ele xam nga before nga dem top of life bandi after nga end up xam nga loser being a loser xam nga ya nga on sang yeah ndu bu am respect nga nak no waye xam nga continue sa respect bobu on sang yeah mo gën bal di top up ak yu ñu ñu boy go suñu ñu paré wu ñoo ba ngay boy pogo na la boy mu ngi wo cool yeah man on fa demé ni waye ma ngi ni rek man boy da na xala may fay man abi yo so ñu ci campé every time boy sa fundu rek nga leen nek mo tamon duma di bu ko campé yo boy waay boba mo sédut boy boba mo sédut nar bi fan yépp naka sa bête bi ñu ma da ha boy mu ma understand boy té ména team rek moma dé ya boy man li bête bi foko mané gambia nit ñi dañ dé windé boy ku nekk boy ay bena team moma yahal ñaari team momay do dé musa gis ko win bena team ñaari team ga dé dé win sax dé dé win boy waye bala nga jappa mom di nga duggal wax lu bari nga dé duggal am bala nga jappa waye yo sa wax bi ñaar yo waye ndo bi lan la fi dem boy ndo bi war na dem school wax na la li besona bay di campé ak ndoy ki time bi ni morom ñu ci school bi mom mu ngi tok fi di la channel jaga bay yo yu di advice ndoy yu ba boy sama nga bala nga kebetu boy da nga wara xam nga lu fa nek yo ya ngay ñew ya ngi ciapo man ma ngay waxandu bi xamul lol la ñow ngay am lolen wax kebeto yu sa ñu delo gana boy bro en bay di topante xam nga di tegante lo xamne amul ndub ya ma fega ma yi garé mo man ko advice xam nga naka la mo mouvé lay bob da ñew dima wax naan ay ndub ya ko fi tek mu wara dem school xam tay school na tay du saturday bro way man luma fi fega lol la nek di wax ndub ya ma ko fe mu ngay cienté mo ruma mi ñu ngi fa way xolal wa bi sa ñaar comme ni faté bi sa nit ki mu ngi intaw ban nit nga nek di wax bi gis mo mu ci dekkal boy bal tiahan way bi gis mo dafa ñame ñew fi be paré xam nga ala tout ma waji malako wa bigis mom mu ci deka bi mako gis ni tassé mom way mu ne mu manou sa dafa ñew ci campé bi after my cool boy fa boy last time bi boy wow ay ñew finland boy fekala fa boy am nga rek boy da nga reba tass boy bro wa eh things boy abun cool bilay na am boy do lay xam suma jigen boy bugun ma ñew ko le boy fam te man fo ma ñew boy chelsea boy wow am nga so la things nak boy cool bilay man dama yegne yaangi ñew mané boy haram ma ñew doxantu bëgg sam nga yefi outer to outer la boy mo nga na kala yaay ba Nu ko da boy fo mangi ni rek boy Jollof boy mangi gej Gambia over 3 months legi boy ñu ko Chelsea am so fo ma ñew holiday bi ak yoy nonu man bro la spin rue man bro da ayo fele mu ngi séra boy mais la time bi mu ngi séra boy la la wad boy man tuma fuma nek jaman waaw boy time bi boy hambok time bi mu ngi over séra boy no so la boy jigeet bur nga ñu da suma ndo boy dafa over nelaw boy billahi way xolal fam nga lu ñu def dama bëgg ñu doxantu kam ci boy bu ko ñu te legi ciégué wu len xam nga so dama bëgg ñu dem ciégué len xam nga at least so fa love Boy, boy huh? Boy sama campé bangi ni filalan campé boy billahi filalan campé men c'est campé bu sha billahi filalan campé bu ma nek nga yow mom yayi won faji kula wa yeah billahi boy fa so la wise boy ni kula is carving hard skin man bro yeah boy la ga la ga bi force la na mu fa dem so bi force wi la ko dem ni sa comme second villain do bi di him ay ba boy mom mo si yi rek boy na bu ñu dem ha wa kol na ko be sona boy kañu te ko si yoon bi mu bañ boy mu bañ ma ragal la bu ko gisee ni yambar la boy boy yo man ma yo boy dim kan la ko tambe bi barada bi saya ko dan
No, no, take a while, like a small level of a chain, man. Well, you do your level, come to more explain on what. Yo, the people them, bro, through Harlem was a problem. No, do not look for me. I'm okay. I'm gonna come over steady movie, buy my damn cafe, mom. I'm gonna. Now, you do my real work, buddy. I'm gonna young. Oh, you're so my wanga. Boy, say, Pacombi. If they overcall Pacombi, I'm going to call Pacombi. Pacombi, I'm gonna say, I'm gonna shut out Pacombi, what number? Then I say, come, I'm gonna. You're a ham key. Yo man mala wa afriki nga mawa nga hamki yo boy say bro hala hame boy tell nga nyoko boy sa boy be musi hibe legi boy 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 yo dami am stress ba ba boy fam sa boy boy nga reban tas boy fam boy nga de kela pale nga wara boy say na di kambe ya what not def lulu no because boy nyagas boy yagi boy legi sa siki mi bari yagi meni market boy fam boy boy la ke juwe boy fam boy boy lulu shay boy fam uy ma gis nakki uy ma no dang ma deglu ma wa boy nakki buma take off didem si yo ay sigin won sek la boy sata boy boy yo xam nga ñu lul tag boy why do you feel gambia mu fane demé jox comme jollof uy mo comme so waruta market sa nit ñi dañ la dem market lo masan waaye amon da ya ngi ono sa ñu dañ la sene wara guiné sa ñu la sene guiné boy ya fa hala bu ko nit ñi réla xam nga luma la wone comme yoy ño wara guiné fi bro té mom sa mu ci togn bi bété jappalé wonté bi mo war di daw bo wara daw no yaay wala sa wone yoy ya ngi cool sa real nigga xam nga mu ngi jaangi yang ko gis né xam nga rek té yow bala nga dem nga ban situation ngeen di pour l'instant nga jogé ci out bi bu ko let down suma ko kuma yam la bad bilige ak sa out comme duma añan sa de yena yi rangi over bad ay no ay rangi over swag ko won ba boy bro respect ko boy ñun lu nekaleen dunda boy ñun ci chaîne bi awasi boy ñu ngey jox boy ñun 7 o'clock lañ dey teda boy ñun gambia lañ dé ñëw sa di nekantou di ci lantou ni ba fajar man bro yeah boy europe so fa nekké easy wood sa amna luma wax mo mu ngi helsinki man ma ngi jamani no way suma boy la connection ñoo fa nekkon karang koy di ñu yey ñu karang koy yana ana inar le karang koy yow do xam lolu boy fa karang koy di ñu yey a febar karang koy di daf la téewon sa rastay comme lo min ci karango no boy fam lo no boy ay rob ka bin dawla ni boy dafay mo do ka sayara ni boy okay dafay bo boy boy da nga tap xale bu ndaw boy yo ci yo nga ma bëgg na yo karango yi diko sumay rab ana ñu ñun te suma morom yeb ñuko jëm won yeb ci yone gana bi duga nañ boy fam boy ifi hasan kan van basen boy bro ne ya fi class ten boy boy bu mo sa da de ya fi class boy man sa ko mala bro ya man dina ga ne de da ñu ñu sa la ka ita da ngay la parce que ñu bu di yo abé ya fi class ka ci wa sa xam do na kala boy yena ngi ba boy mang la indil dara nak bro boy ba lu du way billahi boy yo nga sama way boy ma yo ñofi nekkon boy fam boy No, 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 I need to rap you. Degala lo day wat degala boy fam. Then wanna over chill boy. Suma boy bisa lo lako wa because mungay touch Helsinki. Yeah, yeah. Bom top artist lah, you know. Why dapat bukan nyu? Hamga bi moy second time mungay nyu. Why dapat bukan nyu? Mu main system in Gambia. Hamga Gambia ni gil ko feel, you know. Yeah, no, no, no. Mungay feel nice. It's a Gambian. Then ko wara dimbala, you know. Oh yeah. Yeah. True. Yeah, yeah. Hamga release a song. Yeah, of course, of course. Song is hard, man, bro. Dancehall will be yeah. Yeah, no, no, bro. Dancehall, yeah. Why you phone gaje mo take free show? Hamga guy, hamga. Comme yo la lol la nek di plan ni comme next year bin ya next year wa next year bin December bin sa okay ni def ko nay sa ben mo sa artist mo smart artist mo smart artist artist ya yeah for na artist ya dama ko di dig because di go dig am nga dama nek di wax ni sa babylon ni wa wa mo mo play sa sound comme sound yo ya ko di do comme mangi tag ak song ak ñom Hussein daday no ñom Sofia ñom ENC am ba lol de comme si digante bin ni yeah yeah na men dem ba sa am very good man ni dugot ba to ko bu sa tak fan ni sa oh yeah wa yeah boy sa wa Non non ma call boy you bale mo boy ay say boy def ci sa melawé la boy dem ra ma ko call boy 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 wala wala boy fam boy mo gisi halay boy sa ta boy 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 gis ta ba ma li mo ko sa ma ya jamu halay la job ba bi yeb legi ba bi jena legi boy mo sa dala yi ni sa boy sa mo da ki sa comme dama day yoga duma day paré pour camper mo diko fim nek comme ki defa melni da fi yaga sa comme ba am bi ndoy chop hey bay ma way ma ma way after na jesus mo after na la jo triage de nga Shut up. Boy, E. Why? Boy, na manala boy fam. Boy, ngi man. Boy, yani uba bass boy. Naka sa guy boy. Ah, boy, guy, you give me. Yeah, boy, man, nag dama ñewon boy, holal, nga this time mom. Ah? Boy, fam suma chill bi holal. Buguma mu yomba. La bu wone boy, dixième bi gambe on. Boy, hale bu gëna tof ci affaire yi la buga boy. Wala mom. Hale ñom ñom moy mo borom de gambe boy fam boy. Mom patman. Yo xam nga ma boy. Boy, ah, no, respect na la ci lolu. Boy. Hola yaangi bané ci bagage assalamu alaykum wa alaykum assalam assalam may fane yaangi fane may okay man naka campé vidéo mané
nu ñu def boy gambian bi boy jollof bi ni so da way say okay wa ya ngi mu da garaw nak ay loss de so nu fa demen all right be later okay thank you boy fam boy ndoy ñu ngi town kon boy boy gambian bi da def touch boy ko la lay rafeti ñu fi boy wa do fi boy december bi boy dina nara jaxé boy fam boy suma holiday bi duma ko yaa ha bi duma ko yaa boy boy ndo bi mom ha fi ni la de ka way da nga bay mu jaar I'm going to go to the house. Bi fokk ma dox ko boy ma ngi ni wara dem play bet ni sa boy ma ngi over strat so nara gis ni taw fay pour jël ndomba ni rek boy bi mom kay fokk ma dox ko ma eh do bi yow mo fa la dugga boy ba ma jëm mo train mo ba bi sax sax be ma fa duggon boy ma ñew sa set mi duma la boy yow la don train pour call ni May mo masen campaign kayo kuno. Wow. Kaya na kaya ng boy at home easy. Wow. Easy. Yang faro ba yung easy? Faro ba na. Chefalo ba niya rin yari pa ko ni. Beren kaya ng kimugi duf nda man ni ham ka pongkal ni yun nice. Yeah. Faro ba na kaya yun yun. Good. Kogo no nukunyu ginda mak. Kogo suma tight way la. Musuma so gise musuma lawa affair am. Duko defa dem out. Musud ma call. Musud ma legend. Mujoge out niyo buga man yu buga niyo campaign man ti ham ka di ma jay ne overstay na. Motax mo jogui fofu sa mané bayma ñu sa sax duko man kenn duma text stress ma yaaga garé ak suma stress on sa so do lu sa faté ko do dama la miss so one week boy gisuma la boy non man ci kenn rek yow at gis nañu sa nga xuk ma way nga ñew rek taxaw nonu yow tamit da ah yow beautiful yow dal every day dafa melni yalla def la day xam nga décor yi non ah motax mo ci sobe so nakala dañu dugga ci biir lu gaay duko man félé mënuma fa dem wa at gis ndogu séré yoy non ñu fa I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. Bigu small dafa atchuma ndobi bo lol mo fa nek boy man yi da nga fokk yi dem ko non non bu dem ngum so demé légui ni dama né man mara ko wax so leug da nga baye rek affaire bi ñëw wala da sta man luma taaje lol la nekkal ñu wax légui da nga waxa san ndobi rek nga ñi ay semester la dañ ñoo jëre bu ci so ndobi ngay waxal dal mu xam ko mo so jaru sa nga ko attaque ñi yi fu woro la baye ko boy xamna ne yow batman nga luma jël sa ndobi boy man ben semester du jogé aw nga bëgg 10e ba suma ndobi suma rek man duma ko baye kende so lool mo gaay be no ma ko lu gaay so february ko dafa toy be 18 so relax bu lo dara ay dinen li fen bo ay ba